salaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar amaat mbégte ak contentement dellu soit ci seen plateau Universel Vision tey nag ma ñëw ak yéen ci émission bu bees tàq ñu koy wax Live ndaw ñi ma nekk ci ak waa équipe bu Live ndaw ñi ñoom laa toogal nii Live ndaw ñi boo ko déggee mooy maanaam dañoo fas yéenee wàcc ci biir terrain bi xool li nga xamante ne si moo neex ndaw ñi ak li leen naqari ak li seen jafe-jafe ñu jël ko andil leen ko suñu plateau bii nii teg ko fi faram fàcce ko waxtaane ko ba wut ci solution ma ànd ak sama waa équipe bi nga xamante ne si ñooy équipe bu Live ndaw ñi mais balaa boobu damay nuyu ki nga xamante ne si mooy madame Fall ñu ngi lay nuyu. yaa ngi ci jàmm bu baax a baax kontaan nañu baax ci teewaay bi. ma jàll daal di nuyu ki nga xamante ne si nii mooy may ñu ngi lay ziyaar. Zey maa ngi lay fay bu baax a baax di am kontaan mbégte bu yaatoo yaatoo ci teewaay plateau bi fii. ba ñu nuyu mbokk internet bi di leen jaajëfal bu baax a baax. saa su ne ñu ngi am mbégte di ànd ak ñoom sur Universel Vision. ñu fas yéene nag toog a waxtaanee di nuyu madame Fall. di nuyu sama naataango bi naan ko Bada. maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal Zeyna. maa ngi lay jaajëfal may bu baax a baax ci toogaay bi Bada maa ngi lay nuyu. waaw kay. yaa ngi am jàmm. namoon nañu la de. ñu bàyyi la waa internet bi. waaw bu defee rek di nuyu mbokk internet yëpp. Universel Vision. di leen bëggee di leen wax saa su ne rek ñu am kontaan di ngeen ànd ak ñun ñu leen jox di leen bëggal. bu ko defee rek di nuyu suñu invité. muy madame Fall. di ko dalal bu baax di ko wax ne Fatou baa nii. ngeen xaar ñu rek. ñu ngi soo ndaw ñi. lépp loo xam te ni daal askan wi ak ndaw ñi ak dana yëpp xaw nañ ko rek. dinañ ko indi avec équipe bu Live ndaw ñi. kon jeex na avec équipe bu Live ndaw ñi parce que leen a bëggal rek comme ni ma ko waxee woon sànq Live ndaw ñi nag moom. thème yi ñu ci mën a tànn bari na lool macha allah ndax fu ñu dugg rek buñ ko jëlee thème la te du jeex mais tey dañ cee tànn ñaari thème li nga xamante ne si nii mooy dundinu jeunesse yi ak li nga xamante ne si moo waral divorce yi bu ko defee damay ñëw ci li nga xamante ne si mooy dundinu jeunes yi daal di jox soxna May mu ubbi daal di yaatal May dundinu jeunes yi noo ko gisee ak jamono bi ni mel nga xamante ni dëkk bi jaxasoo na parents yi jaxasoo nañ loo ñu mën a wax ci loolu. waaw Zeyna amaan mbégte rek. toogaat fii ak yéen. parce que tey jii bu naa ne ñëpp tiit nañ. dëgg la jaaxle nañ tamit. ndax ndaw ñi. ndax réew ndaw moo koy yor. lu tax ñu tiit na leen rek la mooy xale ay innocent lañ. dëgg la xamuñu lu leen di lor. liñ naan mag day toog ci kaw di séentu ci kaw xale toog ci kaw di séentu su du gis dara. ñun loolu moo ñu daal moo tax ñu tiit. dëgg la waa May comme ni nga ko waxee rek. mag day toog ci suuf di gis lépp xale ne ci kaw du gis dara. noo gisee jeunes yi jamono bi ni mu mel ñu mel ne dañ leen a xabtal toogatuñu taxawatuñu lu jóg ñu riirandoo topp ci yenn yi ñàkk ambition la wala ñàkk am gëm-gëm wala ñàkk am loo def la. waaw Zey nag boo seetee nag dafa ëmb lu bari nag. parce que nee naa sànq innocent mu ngi ci. ñàkk xam dara mu ngi ci. ba pare ñàkk am ambition mu ngi ci tamit. parce que boo nekkee ndaw ñu jur la fi nga war a juree teg la ci yoon. yaakaar nit warul la influencer yow sa projet mooy la mën na laa war a def ba tekki bégal samay waajur mais tey dafa mel ni léegi dañoo jël xelu xale yi dëpp ko ci ay violence rek lañ leen di woo kaay leen def li kaay leen defal te pourtant ñu koy def est-ce que ñoom ñu ngi bàyyi xel ñu ngi gisuñu seen doom ci biir mbooloo boobu moo tax ma ne xale ay innocent lañ benn côté te tamit ñiy jiite yi def yoon nañu bàyyi xel bu baax a baax sunu ndaw yi ñoom lañu yaakaar ëllëg parce que ñu ngi woon li nga xam ñu daawuñu ko woon gis wala ci réewu jaam lañ ko daan gisee mais léegi dugal nañ ko suñu réew moo tax ma ne dañoo tiit. waa gis nga de comme ni nga ko waxee rek ma ñëw ci Bada yow fi may ñëw ak yow mooy ndax comme que yow mën nga da ngay dugganteeg jeunes yi te jeune nga ndaxte yéen jeunes yi léegi yéen ni ngeen di doxalee ni fier ngeen ci seen bopp ndaxte lu ma bëgg a wax mooy maanaam ndax yéen seen jeunesse su kii bi est-ce que ëllëg war nañoo mën nañoo doon royukaay ci ni ngeen di doxalee ci fit bi ci dugg loo xamante ne si ni waroo leen cee dugg maanaam daal yéen a ngi ci lu ne waaw gis nga de Zey. yéen a ngi ci lu ne daal man da ngeen maa jaaxal. Zey yi xam nga rek ñun dañoo sikk. waaw am na. amaana nag amaana deret ndaw bi nekk ñun. wala tamit ñàkk conseil lay doon. wala tamit ñàkk jàppale lay doon. ba tax na xamuñu fi ñuy teg suñu tànk. waaye li may wax ci loolu rek mooy maanaam. nit ku nekk boo amee kilifa. di diggu say kilifa doo juum. waaw surtout loolu. ndaw bu ne amee kilifa diggu ay kilifaam. doo juum. ndax ndaw bu nekk rek.
ni ngay nekkee ndaw ñu lay teete na nga war a amee kilifa mu lay teg ci yoon mais wala ku la teg ci yoon mais Bada yéen amatoo leen kilifa de yéen réseaux sociaux yi mooy seen kilifa ñoo leen di teg ci yoon ñoo leen di teete waaw mooy li ma wax léegi rek bañ na ko ba loo leen xamul sax léegi réseaux sociaux yi ngeen koy laaj jamono réseaux sociaux lañ tombeel déggal lii duñu dégg laaj waaw moo taxit moo nag tax dëkk bi kon toj loo na. leen di doyeeti kilifa ñoom YouTube ñoom TikTok ñoom yaa ngi dégg mais am nga réseaux sociaux am na lu baax am na lu bon waa dëgg la réseaux sociaux am na lu baax am na lu bëgg am na lu bon ku bëgg a baax mu nga cee baaxee dëgg la ku bëgg a bon mu nga cee bonee dëgg la waaye li may wax foofu rek maanaam mooy jamono ju nekk ak ni muy àndal jamono ji nag jamono réseaux sociaux la comme ni nga ko waxee dëgg la loolu lañu tombeel mais nag bu ñuy dellu si maanaam di waxtaan ak suñuy kilifa ak suñuy parents donte ñu ngi ci réseaux sociaux bi mais maanaam li nga jëlee sa parent boo ko rombee ci réseaux sociaux bi mu leer ne xam ne carrément lii lu baax la duñu ci bàyyi xel nga xam ne carrément lii lu baax la bu dee lu bon la nga xam ne carrément lii ka samay parents aatu woon nañ ma ci baaxul naa fi romb def mais daal yaakaar naa ne ñàkk conseil lay doon ci parents yi nga parents yenn saa yow bu ñu xëyee rek daw nañ uti dépasse wala ñu uti leneen dëgg la ak bàyyi jeunesse yi am na ñoom di jànguñu surtout loolu nga yar sa doom mu màgg jàngaloo day xaw a doy waar léegi nag loolu moo waral yàqu jamono bi moo taxit moo waral suñu sikk loolu la parce que yéen gis naa ne li ngeen di siiwur ci lu nga xamante ni ñaawteef la moo ëpp li ngeen di siiwur ci lu baax parce que doon bu ngeen duggee ci réseau yéen a ngi war ñiy saagante ñiy wax li ñaaw ñooñu ngeen di gën a flow ñooñu ngeen di gën a aimé ñooñu ngeen di def seen i fans est ce que ñooñu royukaay lañ tamit waaw gis nga bu lu may wax léegi rek soo biir moo yaatu yëpp parce que jamono ji daal yaakaar naa ni comme mooy li ma wax léegi boo bëggee baax di nga baax boo bëggee bon di nga bon surtout loolu amaana réseaux sociaux yi li nga ci mën a jàngee wala li nga ci mën a jëlee ci lu baax ak mu fa ab bëri dëgg la mais comme ni nga wax léegi rek ndaw ñi yaakaar naa ne léegi jamono ji dañoo topp lu bon a bon a bon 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 ba lu bon a bon ëpp ñu doole moo tax pour ñu jëlee lu baax day jafe dëgg la day jafe dëgg la mais nag lu may wax daal mooy sama mbokk moroom ndaw ñi laay wax rek bu dee réseaux sociaux bi tamit mu ngi tey jëlee lu baax mooy tey jëlee lu bon mais ñu suivre lu baax li mais dégg naa day fay de moo waaw tax ngeen topp ko waaw neex na moom dégg naa day fay gars yi de est ce que yéen a ngi laal doofoon maa ngi gis kay neex na de dégg naa day fay de lépp a ngi ci daal moo tax ngeen nekk ci live beeg di ñu sonal daal yéen daal yéen a ngi noonu daal waaw gis nga comme que léegi vie yi day fay waaw gars yi def ko liggéey rek te wax yu ñaaw yi mooy fay wax yu baax yi fayatul waaw mais mooy li ma wax léegi rek lépp nga ci wax ju baax boo ko ci defee barki yàlla nga am ci loolu nga am ci loo xam te ni maanaam fi ñu dégg ñu def lu bon ñu def lu baax mën nañu faa jële waaw dëgg la pourquoi pas dëgg la mën nañoo def lu baax ci réseaux sociaux yi jële fa ñi nga xam ne dañuy def lu bon parce que boo yàggee def lu baax keneen ñëw def lu baax bu yàggee ñi def lu bon dinañ xaati dëgg la mais ñi def lu bon nañu encouragé dëgg la moo tax day xaw a doy waar waaw loolu la de moom waaw day xaw a doy waar doy waar. su ko defee ma daal di jublu ci nga xamante mooy suñu invité muy madame Fall waaw soxna Zeyna maa ngi lay fay bu baax. di kontaan. ci invité bi kontaan naa ci trop. surtout tey li ngeen di waxtaane ndax lu jar a waxtaane la. madame Fall ñun ñoo la gën a kontaan ci teew bi nga teew madame Fall comme ça ñu ñëw tey en tant que yaay nga yor say doom nga xamante ne nga gis ni ñuy doxalee léegi ci jamono bi ah léegi xale yi léegi naqari nañoo yilif daal kenn mënatu a teg ci yoon léegi li ñuy dund sax yéen seen yaay léegi mënatoo leen koo xam lan moo ci sa xalaat en tant que kii yaay gis nga soxna Zeyna jamono ji ñun man dama ne yaay yi la ndax doom judduwul rek màgg dafa nekk liir danga ëmb wasin wante mu nekk liir bu tooy xepp ñu jox la ko bi muy ñëw indaalewul jikko yow yaa war a yar sa doom ndaxte ñun yaay papa day xëy uti gaa nag am na ci responsable bu rëy waaye bu xëyee dañu ko jëloon am bàyyi la ak sa doom yaay nàmpal muy jàng toog mu jàng toog muy raam mu raam mu jàng jóg taxaw ci diggante boobu yow ci ngay sa doom am na fu muy tollu rek ci jàng dox boobu rek soo ne ko day bàyyi waaye tey nga jël sa doom bu saagaa mag nga reetaan ne sama doom bi de léegi mi ngi wax doo contrôler ne dafa saaga mag mu fekk mag toog mu dóor ko doo contrôler ne sama doom dafa dóor mag léegi nag yow xale boobu nga koy bayal si loolu di ko bayal si loolu ba xale bi dem ba xàmmee ko ndi jóor ak càmmeñam léegi yow nga ne tey dangay jóg nga ne dangay éviter dóor bi mu dóoroon mag nga ne tey dangay éviter saaga bi mu saaga woon mag est-ce que tey bi mu demee ba toll ci 2 ans mënoo ko woon a éviter saaga bi ak dóor bi nga ne ko kaay lii baaxul waaye tey léegi après léegi nga dem ak yi dem sa doom bi màgg
at yi dem sa doom di màgg jikko bi di gën di nekk ci sa doom léegi tey bu demee ba am fukki at ci gàttal mu xëy saaga mag mag boobu mu am yow mu ñëw kalaame la nga ne ko xaar sa papa ñëw papa ji ñëw bu dee day dóor mu dóor bu dee góor gu bëgg doom da koy woo ne ko loolu baaxul bu ko defati est-ce que sama doom moo def lii ndax tey boo demee waxoo ba sa doom am fukki at nga kalaame ko papaam ne ko tey dafa def lii danaan la est-ce que sama doom moo ko def xam nga li ma la wax lii nag tey dañuy dem di dem ci loolu la ñuy bayal ñu ni yaay di ci bayal ba xale bi ëpp ñu doole ndax sa doom yow tey bu demee far juróom war ngaa ànd ak moom suñu mag ñu baax yi noonu lañ daan def sa doom day far juróom nga ànd ak moom ne ko foofu fari juróom mu ne la fii nga ne ko tegal même bu dee ci mbedd mu teg nga jàppal sa loxo doom dóor ñëw indi boo ñëwee ba ci kër gi nga tàpp loxo yi ne ko lii baaxul bu ko defati yaa ngi dégg léegi nag loolu ñun yaay yi am defatuñ ko talatuñ lu luñ xew yi solo dem xew programme yi ñun suñu doom duñ xam lekk na duñ xam naan na lépp da ngay bàyyee jànq bi si kër gi jàng bi mooy toppatoo xale yi mooy toppatoo sa borom kër léegi tey nga xëy gis sa doom loo xam ne neexu la ci moom nga ne tey nga dindi ko dafay metti loolu daal mooy bant dañ koy jubbanti ca ba muy tooy waaw bant dañ koy jubbanti ca ba muy tooy bu ko defee xale bi boo ko jubbantee dimbale ko ci bi muy am ñaari at ci nga koy dimbalee ni nga koy dimbalee bu saagaa mag danga naan ko kaay mu ñëw nga ne ko bul saagaati saaga baaxul bu dóoree mag danga naan ko bul dóore baaxul léegi bu ko defee nga xas sa doom danga koy utal kersa ci bi mu nekkee xale waaye sa doom boo ko utalul kersa ci bi mu nekkee xale la soxna Zeyna après yow ak sa doom da ngeen di dem ba am problème ci kër gi ndax nag kuy balaa mbëkk kenn boroom lay njëkk a mbëkk xale yi léegi mënatuñoo am kersa parce que sa doom day def dara nga saaga ko ci biir nit ñi wala nga jànni ko ci biir nit ñi bu demee ba tàmm loolu yaakaar naa kersa day jeex ci moom waaw waaye tey boo ko yoroon ci yow ci dibi bi ci commencement bi boo ko xamalee àddina tey bu demee ba am na fu muy toll rek yow boo ko waxuma la nga saaga ka de waxuma nga wax waaye boo ko xoolee rek day xam ne sama yaay lii dama xoole xam nga li ma lay expliqué waaye loolu du defatuñ ko léegi ñun dangay jël sa doom dem na ba ci mag ak rakk diggante mag ak rakk dangay gis rakk ji am situation mag ji amagul mi ngi uti waaye ñoom ñëpp xam nga mageelu ñaari at du dara ngay uti kii daw uti yàlla teel koo wërsëgal nga ñëw naan ko da nga ñàkk jom wala mu am doomu baay ci kër gi xoolal sa doomu baay est-ce que yàlla bi muy bind tolloo na wërsëg yi ndaxte dangay jël yow doo dem màgg doo am kër doo am oto sa doom màgg jëndal la kër yóbbu la màkka jëndal la oto utal la ku lay dawalal te yow defaloo ko sax say waajur wërsëg yemu ñu ni yaay yi war nañoo dellu si suñu xel dellu si suñu xel bu baax ci njaboot gi waaw muy góor na jigéen suñu demee ci wàllu góor yi dangay naan sa doom day nekk ak doom baayam wala mu nekk ak magam ñu naan ko xoolal kii li muy am yow amoo xale bi léegi ëllëg day dem sàcc parce que yaa ngi koy commencé sax di ko wutal noonu waaw di ko tàmmal lan mooy noonu danga am noonu xoolal sa kii su ko defee léegi xale bi léegi moom du gis lu dul am indil la léegi yow tey nga nekk yaay nga wax loolu sa doom léegi mën na jël alalu jàmbur su jëlee alalu jàmbur ñoo jox la ci li ci des liggéeyu ko xamul xaalis bi fu mu jógee daf ko sàcc mu yomb ci moom mën na dem jënd lu gaz jënd lu bonam def àndandoo yi ne ko nii la su ëllëgee yow yaay doo contrôlé ëllëg ñu ne sa doom dañ ko ramasse wala moo sàcc fii nga naan sama doom du sàcc liggéeyu ma ko kër baayam affaire bi du liggéey dañoo war a yeewu ñun jigéen ñi affaire bi nekkatul liggéey jamono ji ñu toll dangay woo sa njaboot di waxtaan ak ñoom ci biir néeg na Zeyna macha allah li nga wax am na solo loolu yaay booy ñu daal di dikkaat ci soxna Mayram ñu daal di xuus tuuti tey ji jeunesse bi tey dafa mel ni rànkiñee bi parce que dañuy gis ñoo xamante ne ñu naan ñaar ñi ñoo doon ànd xaritam la woon tey xeex nañ jëm na ko royante bi lan la ñu mel ne lu leen xabtal tamit yenn yi kenn doo xam sax lan la waaw mu ngi mel ne nag madame Fall fu mu waxee rek parce que des fois si éducation yi lay doon parce que tey nga togg say doom di dagg ay saaga kooku yaa ngi koy jàngal saaga ngeen di wax n'importe
wax yi ñàkk teggi Mel- ñuy wax ci kanamu xale yi mu ngi noonu xale parce bi que loolu lay danga- jàpp danga koy jàngal vulgaire xale bi loolu lay jàpp di ko def ci boppam dëgg la ne lu tax lii ñu koy wax sama kanam bonut kon su bonut duñu ko wax sama kanam dëgg la te xale day jàpp mooy li ma la faa wax rek foofu laay dëggal tuuti mais ñenn violence yi ma gis maa ngi jéggulu dama xaw a soj rek baat bi mais yenn violence yi ñu gis léegi lu ci ëpp réseaux sociaux yi la ñooy influencé xale yi si parce que te ay mag yi nga xamante ne ñoo ñëw a jox ay référence bu ñu waxee ay porte de voix lañ te ñuy wax ñii di leen dégg ñoom ñoo njëkk di influencé ñoom ñoo njëkk di influencé xale yi ñooy parce que ñu tax di saaga suñu kilifa yi dëgg la di leen wax loo xamante rek est-ce que mag ñi démb ñemee nañ ko wax te dafa mel ne loolu gis léegi xale yi tendance lañ def loolu si tendance lañ ko def tey ku taxal wax bu ñaaw doo kontaanoo doo siiw doo siiw pourquoi est-ce que loolu amoon na fi démb moo ma jaaxal te am na ñu njëkk ña tubaab bi dañoo nax ndax nañu yàgg na ñun ñoo nangu ñu nax ñu billaay man dama ne ñun tubaab nax ñun ñoo ko nangu parce que ñun dañoo ñëw exposé rek dugal ñu ci camp bi bàyyi ñu ñu ñëw def lu ñu neex dañoo réseaux sociaux bu ñu ko dee mbedd la lañ ne dañ ne réseaux sociaux mbedd la mais mbedd boo xamante ne yaa ngi bàyyi sa kër li nga xam ne ci nga waroon jàpp jàppoo ko génn ci mbedd bi yow mbedd bi moom na la ko dëgg la de violence yi lu la nga fi gis ay xale yu ndaw des fois da ngay dugg réseaux YouTube sociaux da ngay tiit génnaat billaay da ngay naan li est-ce que mi ngi am billaay parce que jamono ji moo toj doy waar moo toj doy waar kenn li xamatul lan la ñu si jeunesse bi moo maanaam li ñu gis ci net bi léegi moo yéeme te mosuñu ko woon xalaat dëgg la lu tax loolu kenn xamut fan la ci parents yi la wala ci ndaw ñi la Mhm. kenn xamu góom bi fan la fi mu kenn nekk xamul nii dañuy làmb rek ba tey mais kenn xamul mais tamit jeunesse nañ delloo seen xel dëgg la nañu delloo seen xel ci seen waay jur yi xam nga ku jur doom bëggoon ñu lay dut baaraam may ba ku jur doom bëggoo ñu lay duut baaraam dinañ ñëwaat foofu ma ñëw ci ki nga xamante ne mooy Bada Bada yow tey lan nga mën a wax sa mbokk jeunesse yi tey maanaam kàddu loo xamante ne si nii dina leen delloo si ba yenn ñaawte fi nekk ci réseaux sociaux yi nekkee ko ci mbedd yi ñu mën cee ñu mën koo abandonné daal nekk ci yoon bu baax bi waaw tey mooy comme lu ma wax sànq rek yaakaar naa ni am ndaw booy dugg tey parent doo jóg mooy li madame Fall wax léegi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi daa wax sallallahu alayhi wa sallam al umu madrasa yaay mooy école dëgg la yaay mooy école léegi comme li madame Fall wax sànq da ngay gis ku xëy sañte ba jekk romb ay njabootam yi saw dem yoonam dem yoona pourquoi mu ñëw toog ci kër gi ñoom yaay jàppale ndaw yi ñu bañ màgg mais boo xëyee bàyyi sa doom mu nekk ci mbedd mi taxawaalu tàlluñu ko xew yi da ngay dem yenn xew ba guddi jot nga ñibbise yéen tamit yaay yéen it kenn du yéen gis nga waaw yaay yi nag ñoom tamit kenn du ñoom kenn du ñoom dañoo boo ñibbisee looy wax des fois nga jékki-jékki woote sax nee na xale yi jëndal leen lii ñu reer Parce que damay moom fanaan moo- damaa guddee ci xew mi parce que moom moo ko wax léegi nee na bant da nga koy jubbi ci tool da nga koy jubali ci tool tooy ba mais boo xëyee sañte ba jekk sa jëkkër dem xëy bàyyi laa kër gi nga sañte ba jekk romb xale yi dem sa yoon dem xew ba xaaju guddi ngay ñëw heure tëdd nga leen ngay xool ba xam xale yi tëdd nañu wala tëdduñu billaay amaana tax duñu lekk duñu reer Billaay. mais xoolal kooku nga bàyyi sa doom mu dem reeri ji beneen kër yaa ngi koy jàngal ñàkk jom billaay yaa ngi koy jàngal ñàkk jom Dëgg la. léegi nag ñun jeunesse bi loolu mooy suñu problème dañ noo tegul fi ñu war a tegu bu ñu la tegoon fi ñu war a tegu buñ ba màggaale suñuy parents suñuy wet lu ñuy def dañ ko bàyyi xel suñuy parents mais jamono ji loolu amul amana sax léegi ban kër nga fay gis mu toog reer bëreetul parce que parents yi talatuñ ko talatuñ jox seeni doom xale boo màgg boo xamee da nga tuuti mbedd bi ngay reeri jee wala restaurant ngay reeri jee dañ leen di teel a jox seen indépendance waaw kay ñoo tool a jox suñu indépendance ñun jeunesse bi te loolu amaana du yoon ba jeunesse da nga koy teg da ngay jël sa doom nga yar ko ba nga xam ne carrément kii war na génn ci ay loxo nga bàyyi ko mu deel boppam fu mu toog dina xalaat samay waajur kat wóor ma leen teg gàcca wóor ma leen a gàcca dëgg la kon ñoom yaay yi am nañ ci pas de responsabilité nañu jël seen responsabilité ci loolu papa yi am nañu pas de responsabilité nañu jël seen responsabilité loolu jël xale yi yóbbu leen ñu jàngi moo xam école la moo xam daara la tey contrôle seeni doom dañ bàyyi yooyu loolu la yaay ba tey tamit ni dañ des fois da ngay yar ba sonn Waaw. mbedd mi yàq waaw ndax tey dafa am li naan fi ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp fi ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp ndaxte tey yaay yi dañu gis koo xam ne nii tamit day yar dëgg la mu fekk yaayu mbedd am ndax yow da ngay di yar bay pëkkatee nekk ci kër gi da ngay tamit gis yaay ji sonn ci njaboot sonn daw def lépp yar doomam Mhm. jox ko éducation bu baax xale bi génn
am yaayu mbedd wala moroomam yi sax. déedéet yaayu mbedd dafa am parce que tey da nga gis ko yar sa doom nit ki yàkkamtewul lu dul sa doom génn moom mi ngi yàkkamte rek ba am accès sa doom ba def ci xelam loo xam ne nii yow defoo ko woon ci sa xelu doom ndax tey yaayu mbedd yi dañoo am mooy ñun ñi nga xam ne amuñu kilifa ba màgg su ko defee yow nga wutal sa doom kilifa mu xëy naa ko bébé da nga def yaa ngi fii su amee xam nga tey jàngaloo sa doom may xaalis moom mu am xaalis di ko may danaan tante diw dafa baax tante diw dafa baax tey tante diw boobu dafa baax boobu ba léegi mu dem ba xam nga da koy gën a jege ndax tey soo tàngalu doom yow doo may sa doom xaalis soxna Zeyna léegi yow man mu ñëw ci man ma koy may xaalis danaan dama baax léegi tey bu jegee ci man léegi man maa ngi naan xelu xale bi su ko defee ma naan ko defal nii wala sa moroom yi ñi ngi wax ci góor ñi waaye ñi ak jigéen ñi surtout ci xale yi jigéen ñi ndaw yi dangay jël sa doom yar ko fi nga ko war a yare tette ko fi nga ko war a tettee toogle fi nga ko war a toogloo nga gis yaayu mbedd yi jël ko utal ko far dugal ko seen néeg dëgg la su ko yaam yónnee mu jaar fa gisante xale bu góor bi après dem ñi bi yaayam naan sama doom moo fi gën fekk yaayu mbedd bi moom def na loolu di influencer sa doom su ko defee mu jaar ci suuf di jël sa doom naan xel mi day dem ba léew danaa ko sa yaay bëggu la lii ngay def nii dafa dundoon bi ci ndawam yow lii du dara comprendre nga bu ko defee léegi yow xale bi danga naan man sama yaay yéenewu ma tante diw moo ma yéene ndax tante diw mi ngi koy may yaayam li mu koy dawale mi ngi ko koy may këram comprendre nga li ma la wax dafa am dafa yéeme li fi nekk ci tem yëpp kenn mënu koo jeexal kenn mënu koo jeexal ba pare dafa jaxasoo dëgg la waaye yow tamit yow Bada kon maanaam yéen jeunes yi war ngeen xoolaat seen bopp bu baax surtout ci net bi TikTok bi ku ci génnul saaga woo solu jigéen dangay man damay prensa dama ciy dugg sa gis maanaam kii góor la wala jigéen la doo xam te léegi yow sa papa nekk nit ku baax sa yaay nekk nit ku baax nekk royukaay tey yow nga mel benn melokaan bi te pourtant yar nan la dëgg la waaye daal ak lépp lu mënti am soxna Zeyna ni ñuy jàppalante dëgg la ndax yàlla suñu borom dafa teg yoonu baax teg yoonu bon dëgg la bu nekk nag am na fay bu dox buy gis nga xam ne lii ma yoonu baax métti na nag yoonu baax moom neexul dafa métti yoonu bon nag moom day neex ba nga ne dootul métti mu métti nag waaye nag nan xoolaat toogaay yi dëgg la ñooy yaay man yaay laa waaye nan defaraat toogaay yi sama Zeyna dëgg la nañ defaraat toogaay yi li naan yàlla mooy jubal yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla yaral boppam yàlla nañu yàlla aaral boppam loolu la ñuy ñaan chaque jour amiin waay parce que jamono bi da ngay sonn ci njaboot yar bay bëgg dee nga génn mbedd bi yàqal la doo sax comprendre moo tax ku yàlla baaxal rek am solo ba tey bu ñu jugee ci ndaw ñi dañuy dugg ci suñu deuxième point bi suñu deuxième point bi nag maman